أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadul Bachir ñi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bassirou ak mbooleem rakkam yi yu mu àndal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yëpp ak liggéey Sëñ Omar bi mu jaar ci ay muy indi ay kàddu yu nuyoo yoo xam ne day jóge ci jëmmam di jaar ci rakkam yi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi te mu bokk ak ñoom Serigne Bassirou bokk ak ñoom Sëñ Omar tàmbalee ko ci sëriñ Ngumbu bi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Saalix ak sëriñ Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Habib ak sëriñ Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak njabootu doomi soxna yëpp bu ñu waxee doomi soxna yi nag ñu koy tàmbalee ci soxna Ummi Jóob yi nga xam ne moo ci féete mag ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Bassirou bokk ak ñoom Sëñ Omar soxna Fat Diop ak njabootam soxna Awa Kumba ak njabootam ak mboolem njaboot gi jigéen gépp te sëriñ Madou Thiam jiite ko ak sëriñ Baye Cheikh ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp sëñ bi nag mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di am mbégte bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ Malick doon liggéeyloo mu jaare ko ci sëriñ xalifa mi nga xam ne mooy buntam ci sëriñ Omar du wasilaam liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéeyloo yoonu murit yépp rawatina mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Touba seen njaboot gi te Sëñ Omar bokk ca ñooñee te kenn jiitu ko ci sëñ Touba sëriñ bi nag bi mu yëgee liggéey boobee ñu wàcc ko ci moom dafa woo ñi mu seqal liggéey bi seq ak ñoom kër gi muy rakkam yu baax yooyee ma wax sas leen ko ànd ak ñoom liggéey bi ñoom it ñu woo seeni taalibe ak seeni njaboot ak seeni donga ànd ak ñoom liggéey bi boobee ba yàlla dogal nag ñu liggéey ko mu yemmu ca anam ga gën a selle sëñ bi nag di ci sant yàlla bu baax a baax ci xéewal gu rëy gii mu ko defal ndax dara gënta rëy sëriñ Touba di la liggéeyloo sëriñ Omar di la liggéeyloo nga geesu gis mbooloo ma topp ci sa ginnaaw nga sas leen ko ñu jëf ko ci jëfin wu gën a sell te duñ la laaj foo koy dugal boo ko yemale woon sa jëmm kenn du ca laaj foo koy dugal rawatina nag nga ànd ak ñoom boof ci kaw ki nga xam ne moo dox sa diggante ak sëñ Omar dox sa diggante ak sëñ Touba jébbal ko mu war koo jébbal sëñ Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha kon sëñ bi nee na mi ngi sant taalibe yëpp ak njaboot gi yëpp ñi nga xam ne ñoom la séqal kër gi kër sëriñ Saliou mbooleem bu fu fa donga nekk ak sëriñ Mouhamadul Habib fu fa donga ab nekk ak sëriñ Maxtaar kenn ku ne sëriñ bi nee na la mu nasaroon te digaloon la ko ci àddee joojee yow moo ma fa nekk tey bunt ba defal nga ko te defal ko lu ëpp njortam ca na mu ko bëggee woon kon nee na mi ngi sant taalibe yëpp di barkeeru ci ñaan ga sëriñ Touba ñaanaloon maam Cheikh Anta koroog bi nga xam ne mi ngi nekk ca géej gi nekk ca Gabon maam Cheikh Anta indil ko hadiya sëriñ bi ne ko jot naa ci hadiya ja waaye ñaanal ko ca ñaan gu rëy rëy kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ñaanal taalibe yëpp suñu borom yokku leen te defal leen tawfiq te defal leen taysiir nee na gis na nangu gi seeni xol nangul sëriñ Omar gis na nangu gu seeni xol nangul sëriñ Touba te lii yàlla rek ak sëriñ bi ñoo ko mën ndaxte hadiya yi jegee na lool sëñ bi nee na bu yàggul rek la fi sëñ bi sase woon lu jëm ci kër sëriñ Omar gi te it dañu ko bay bayin wa gën a sell jox ko mu yóbbul ko ñu sasewaat fi lu jëm ci kër sëñ Touba ci jumaa ji te nee na mi ngi nii tey la ko fas yéenee ànd ak mbooloo mi yóbbul ko fi nekkal sëñ Touba yóbbul ko fi nekkal sëñ Omar kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di wax la sëñ Touba waxoon rek ca la gën a néew nee na ku ko defal benn hadiya la gën a néew dana ko fay fukk junni ak ñaar ca la gën a néew daal di waxaat ne hadiya ngëneel la ca nekk ak njariñ kenn mënu koo lim kenn mënu koo xam ku dul sama borom kon nee na mi ngi leen di dalal seeni xel
di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te liggéey bii ngeen di liggéeyal sëñ Omar nee na saa boo leen gisee gis ko ca boo leen geesoo gis ko ca kanam waaye bu geesoo gis leen ci ginnaawam ngeen ànd di liggéeyal sëñ Omar nee na nag kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idnillah nee na mbooloo mi buñ ko xool ci néew nee na bëri na mbooloo mu néew lool daal di mën a jëf-jëfin téeméeri nit waaye bëri na mbooloo mu bari mën a jëf-jëfin yoo xam ne jëfin wu néew la nee na la sëñ Musaa Ka waxoon nag wa rubba rajulin ka alfin bëri waa ne génn góor gu taxawee ci junni nit waaye wa rubba alfin ka uffin xiimatan ka uffin bëri waa ne junni nit yoo xam ne kenn dong mënuñu koo taxawee te nee na mbooloom sëñ Basiiru mii day mel ne kenn nit muy jëmmam ji ju taxawee junni kon nee na mi ngi leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëñ bi daal bi ñu doon liggéey loo liggéey sëñ Ba sëñ bi incha allah lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatal arawi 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 tali bi jox adiya di fanweeri junni xale bi ñu waxtaanee tali bi nee na maanaam mooy li nga xam ne maanaam moo jëm ci Porokhane ñu ko jox Cheikh Diop waaw léegi moom moo jox Cheikh Diop Cheikh Diop li nga xam ne moo ñëw liggéey bi sëñ bi nag taalibe yi nga ñaanal leen nga bëgg ñoo liggéeyal suñ benn ñu loolu ci sa jëmm ji kon nag na taalibe yëpp am ak wér te mu mucc ci am ndox mucc ci seytaane ci lépp luy la danga bëgg liggéeyal maanaam sa jëmm ji liggéey yoo xam ne kenn mësu koo liggéey sëñ war dimbal la saxal la fi ba lépp looy yéene liggéeyal sëñ war suñu borom bàyyi la fi ba nga amee ko ni ko bëggee taalibe yi nag ragal noonu ñàkk ragal noonu gënee yi ragal na nit maanaam am mbas nañ mucc ci mbas yi nañ mucc ci maanaam lépp luy lore te it nañ mucc ci faatoo àll ndax ñu ci bari ñoo ngi ci àll bi kenn faatoo àll loolu nan la ñaan kàddu bi nag si saati woyoo man lii dama ko ñuy sànni rek man dama fa si yéene féetewoo lépp lu ma waay sas ma bàyyi ko liggéey bi xale yi bàyyi naa ko ñoom bi nga xam ne maanaam jox nga ma ndigal maanaam jox ko xale yi ndigal ñaari ndigal mënta maanaam am moo tax bis di nga jotee ndigal lii nga xam ne ñaari ne ma waxal xale yi nan def lii na def li ma leen sëriñ bi nan ko bàyyi xale yi rek léegi féete woon lu dul lu ma waay sas ma bàyyi ko waaw ragal naa ne kenn jikkuwumaa joxe waaw kon nag addi yi yaa ngi noonu taalibe yaa ngi nii njaboot gaa ngi nii góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne def na ci saw ñaq nan yokk bu yokk jërëjëf dañuy liggéeyal dañu bàyyi seen wax doy sëkk ak barke waaye xol yi ñoo fees taalibe yi itam nangu na li ma la daa wax rek laa lay wax yor nga njaboot gu la nangul goo xam ne gu wér la taalibe yi itam bañ ñu dara waaw te bu nekk sëñ Basiru nekkal sëñ Modou bu nekk sëñ Basiru nekkal sëñ Salim bu nekk sëñ Basiru nekkal sëñ Maxtaar bu nekk sëñ Basiru doomi soxna yi ñooñu ñëpp amul kenn ku ci yox-yoxi wala ku la ku ci dig digal kon dañuy ñaan nga ñaanal njaboot gi ndaxte kat
lii moom lan laa wax rek lan laa wax nangu gu wér lan la nangu waaw kon nag ñoo ngi ñaan saw fan biw dot ñu yàgg ànd liggéey bi bu loolu jàllee li mu doon bëgg a eggale wax ji rek waaye xol yi ñoo feesoon ba ñu dégg fi muri waaye sëriñ Xaadim sëñ Cheikh Abdou ma ngi lay sant cantug sëñ Cheikh Abdou nag dugalaale ci cantug sëriñ Modaay muy Baye Cheikh mi fi nekkal sëñ Modaay dugalaale na ci tim cantug sëriñ Saliou Diop muy sëñ bu mii di wax ak yéen dugalaale tim cantug sëriñ Maxtaar muy Cheikh Omar mais nekk fekk ci ginnaaw ak jëwriñam ji nga xam ne moo topp ci moom muy sëñ Baye Cheikh mii ak sëñ Cheikh Fati ak sëñ sëriñ cant gi nag sëriñ bi moom lot na ci wax ko noonu mu lotte ci wax ko tim lan lotte ci wax ko ndaxte dangaa jubóog mag ñi jubóog gone yi kon nag ñoo ngi ñaan ci dooley sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar liggéey bii sëriñ bi dénk la ñu ànd ci di nab-nabi ànd kaak njaboot gi yàlla buñ ci am gàcce barkeb sëriñ Tuubaa barkeb sëriñ Omar jërë ngeen kanam rek la jëm kanam rek la jëm ndax sëriñ bi dafa wax ne xool xool nit muy jëf yoo xamante bi ju yéeme la ba nga yéem ko nee na xoolal na muy joxee rek na muy doxee rek isa ahjabatal xisaalu amri fakkunu yàkkunu min ko maa yox juba ko seetal rek na muy doxe nga topp ci gannaawam jéego bu mu jéegi teg tànkam nga jéegi teg foofu mu tegoon sa tànk kon nag lii moom roy rek la te sunu waajur moo fi nekkoon ñun liggéeyu ñun dara sunu waajur yaa liggéey bi bépp moo nu boolee tamit benn mel nii kon nag ñooñu jógul ci ñun kenn ku ci nekk ci ñun am nga loo xamante bii ne bokkulu ko ak sëriñ bi bokkulu ko kenn ci sëriñ bi loolu moo tax nag nii nu mel kon nag yàlla jàmmal na àggale suñu yéene yëpp ci islaam ak taalibe bi tanaata jërë ngeen jëf sëñ Xaadim maa ngi lay sant bu baax di la gërëm yàlla jàppal la maa ngi lay taxaw